yonent bi wax yooyu yëpp am yu garaaw yu yonent bi bàyyi tudd ko yi garaaw yi rëy ci la bokk xam nga waxul rëy bi ñu ko laajee ni ko lu tax boole woo ci rëy mu ni déedéet yàlla nee na bu kenn wax ni su nit amee ci xolam rëy man yàlla génn naa na ni man yàlla bokk ma woon waaw yooyu moom du nit kee génne yàlla yàlla génne boppam waaw waaw mooy rëy xam nga rëy mooy lan mag ñëpp doon ci d'accord ànd ci nitu yàlla yi nee nañu bokk na ci jukko ju gën a yées ci jukko nit boo fa àggee yaa gën a bon ci àdduna mooy koo gis nga defe ni yàq gën waaw koo gis rek nga defe ni yàq gën waaw mag ñëpp ci d'accord nee nañu bokk na jukko jooju soo fa àggee nee nañu buñ doon wax tey mbon some la maanaam bon fii la yam yow kon yaa ngi ci catu mbon waaw mooy koo gis rek nga jàpp ni yàq gën waaw jàpp ni yàq gën nag soo ko waxee ci sunu fi mel ni sunu réew dañuy jàpp ni xëy na loolu mënul am ndax da nga naan du ma wax ni maa gën nit ñi déedéet ay melokaan la bokk na ca jàpp ni koo gis yaa ko gën wala nit ki yaa ko gën mooy tey par exemple boo doon manœuvre ngay liggéey chantier ngay liggéey ak nit ba noppi nit ki nga liggéeyal sa nawle la de nga toog léegi ba heure sieste jot nga dem yow jëli sa glace yow patron bi jëli sa glace xel ci karaaf naan tëdd ci kër gi ba noppi ni na ñii continuer liggéey foofu la catu mbon yam waaw da nga jàpp ni yaa gën ñee lool waxoo ko mais jëf nga ko mbir mi du dañ koy wax dañ koy jëf yàlla xàmme la ci ak bari patron yu koy def dem jël sa karaafu glace fekk mi ngi mbooyee de nga dem jël sa glace manœuvre yi sax ñaan la wala nga bañ ci may kenn nga naan ba pare tëdd ci kër gi nga ni nag liggéey leen parce que maa leen jël waaw daanu liggéey de ndax yaa leen jël waaye yàlla de fu mu toog moom wax na ni diw mi noteel leen ma yéen malaaka yi ni moo gën a bon ci monde saxaati ci ñoo bind te yow yëgoo ko waaw te yaay patron bi ak bari patron yu koy def waaw kooku kon maanaam wàllu jëf lay doon wàllu wane jëf ga lay doon beneen bi it mooy nga jàpp nit ñi ñëpp maanaam nit ñi amuñu solo yow yaa am solo waaw maanaam nit yi duñ ko wax lu tax Sénégalais compliqué mooy du wax day jëf waaw soo ko waxoon ñu bari dañuy wax non loolu moom duñ ko def ñu ngi ci dëkk da ngay jàpp ni nit ñi amuñu solo léegi yow yaa am solo maanaam nit ñi amuñu solo yaa am solo mooy yow daal sa aajo maanaam tey jii su fekkoon da nga am bilan xaalis sa aajo yëpp ngay faj ba noppi nag yi ci des nag siitaat yi ngay nag faj aajo nit ñi nag waaw waaw maanaam yow da ngay faj sa aajo ba lépp taxaw léegi nag ñi lay liggéeyal yow nga nag léegi di xool noo leen di arranger ci ay 1000 francs ci 500 pour nag ñoom mel na ñoom daal amuñu aajo waaw mel na ñoom daal yow yaay priorité bi daal ñoom amuñu benn solo noonu nga ko jàppe waxoo ko mais dëgg ko jëf waaw wala nga jàpp ni nit ñi yow yaa leen mag ci màqaama foo xam ni waruñu la fa maanaam mën a fekk waxin la waruñu la fa mën a fekk mooy tey jii su fekkoon nit dafa ñëw sa kër seet si la da ngay jàpp rek ci bët ci gis-gis nii ni kii doo catégorie waaw fekk yéen a bokk ngëm-ngëm de te yonent bi nee na ki nga dul catégorie mooy ki nga xam ni dafa gëm iblis yow nga gëm yàlla kooku kay doo catégorie bul ñaan sax yàlla di ànd ak moom wala ngeen di bokk parti